yow mi may teewlu ci AGT News dafa am benn waxtaan boo xam ni moom lañ bëggoon daal di amal ñeel li nga xam ni moom moo jëm ci Sénégal ak ni nga xam ne noonu lay doxee waaye itam civisme ak patriotisme moom mooy lan par rapport ak citoyen sénégalais bi. lay ñaan nag ndem da nga nekk ab citoyen bu baax nga daal di teewlu bi lépp jàngat bu ñu noppee nga daal di ci indi sa appréciation ci commentaire yi bés j'aime partagé ko waaye itam bul fàtte que ne waxtaan bi ñun ñoo ko seq ndax Sénégal gi yëpp ñoo ko bokk moom te ñun ñëpp ñooy àndandoo pour liggéey ko ngir mën koo defar. jàngat bi dafa tegu ci civisme ak patriotisme bul ko dégg rek nag ci saa si yaakaar ne dañ lay woo à ce que nga adopté li nga xam ni moo di philosophie bu Pastef la gis-gisu Ousmane Sonko en général. loolu taxul jug bi la jàngat li tax a jug bi la jàngat mooy dañoo bëgg fexe à ce que sénégalais bi nga xam ne moom nga doon man ma doon ko ñu jéem a yeewu ci li nga xam ni moom moo ñuy xaar par rapport ak suñu ëllëg par rapport itam ak développement bi nga xam ne moom la ñu namm ci Sénégal. jot na Sénégal accéder fa nga xam ne réew yu mag yëpp fa lañ accéder ci wàllum développement ndax lii may développement lii la mooy nga am ressource naturelle maanaam ay richesse yoo xam ne mi ngi ci sa biir suuf maanaam comme pétrole bi ñu am gaz bi zircon bi or bi phosphate bi ak yeneen i ay potentialité yoo xam ne Sénégal am na ko comme 700 kilomètres de côte bi ñu am dalee ko Saint-Louis ba Cap Skirring loolu yëpp ñu teg ci bassin arachidier bi ñu am fa ay terres arables am ay cours d'eau ya nga xam ne ma nga fee ci fleuve Sénégal fleuve Casamance Sine Saloum loolu lépp nekk ay potentialité am itam lac de Guiers nga xam ne mën nañ faa irriguer yooyu yëpp nekk li nga xam ni Sénégal am na ko war a mën a jëm ci développement teg ci lu am solo muy ressources humaines boo ko déggee mooy kattan gi nga xam ne moo war a liggéey loolu maanaam les jeunes qui sont là et qui doivent mener ce travail là pour que le Sénégal puisse se développer ci loolu lañ bëgg tënk suñu waxtaan tey di la si woo nga daal di ñu ci déglu waaye itam nga indi ci sab xalaat ndax nag Sénégal gii nekk na réew moo xam ne réew mu neex a defar la ndax méttiwul comme niñ leen ko limalee léegi am nañ ay ressources naturelles yoo xam ne mi ngi fi waaye itam am nañ ay bras maanaam ay loxo yoo xam ne mën na koo liggéey ku ci nekk chaque jour ñu ci ëpp ñu ngi toog seen buntu kër teg ataaya wala di naan café di waxtaan ndax amuñu ay politique yoo xam ni teg nañ ko yu leen di permettre ñoom ñu mën a jukk ci ban jaaxle yi nga xam ne ca la ñu toog ngir daal di mën a dem liggéey yi ngir mën a yóbbu Sénégal vers le développement. loolee mooy li nga xam ne Sénégal tey jii war nañ cee jublu waaye nag dafa am loo xam ne moom la ñuy woowee civisme maanaam dundinu doomu aadama bi fii ci biir Sénégal yow la Sénégalais comment tu dois te comporter et comment tu dois faire pour être un bon citoyen. un bon citoyen d'abord balaa ñu koy wax fekk yow nga nekk un Sénégalais bëgg sa réew fonk sa réew te di def loo xam ni moom mooy jëmale kanam sa réew doo wax lu dul dëgg pour sa réew doo def lu dul dëgg itam pour sa réew te saa yi soo jëfee rek war naa nekk exemple boo xam ni dañ koo war a suivre kooku mooy un bon citoyen nekk ku respecter ay institutions am nekk itam ku fonk li nga xam ni moo di waa dëkkam te di aspirer tout le temps à ce que waa dëkkam nekk ci jàmm am protection waaye itam saa su ne seeni ay aajo di mën di faju kookee mooy un bon citoyen kooku mooy ki nga xam ni ku bëgg réewam la waaye nekk patriote itam dafa nekk loo xam ni Pastef moomu ko Ousmane Sonko moomu ko kenn moomu ko c'est l'affaire de tous les Sénégalais c'est l'affaire de tout citoyen qui se dit modèle mooy loo xam ne yow da ngay bëgg sa réew fonk ko respecter ko jox ko cër bi nga xam ne moom moo ci war di def nag lépp loo xam ne dafay ñoŋal sa démocratie wu réew dafay ñoŋal sa développement wu réew dafay yëkkati sa réew mu jëm ca kaw a kaw jëm ca kanam a kanam chaque jour ngay porter sa réew di wane mbëggeel bi nga ci am foo dem di ko waxtaanee di ko défendre waaye itam di wane ay couleur am saa su nekk ni moom moo war a nekk ca kaw moom moo war a gën a kawe moom moo war a ëpp doole bépp couleuru beneen dëkk boo xam ni dafa nekk ci àdduna bi waaye lépp ci kaw respect jox cër képp koo xam ni da nga di citoyen bu beneen dëkk. patriotisme mooy nga fonk sa réew patriotisme mooy nga liggéeyal sa réew liggéey boo xam ni yow ëllëg da ngay taxaw xam ne kat lii sa cër la lii yow yaa ko def ci sa réew te mu nekk succès nga jëriñu ci say doom jëriñu ci say sëtaati sët sax mën cee jëriñu loolu mooy patriote mooy ki nga xam ni day gis loraange di jëm ci ab dëkkam mu daw gaaw ngir daal di koy éliminer patriote mooy ki nga xam ne day gis jafe-jafe yoo xam ne waa dëkkam ñi ngi koy dund mu jéem a xool naka lay def ngir daal di leen ciy mën a génne patriote mooy ki nga xam ne bu heure jàng jotee dëkkam mettre en sa disposition tous les moyens nécessaires moom daa dem jàng ca na mu waree def ci fulla ak fayda ba ëllëg mu mën koo jëriñaat loolee la ñu soxla ci ki nga xam ne day woote woo patriotisme waaye suñu am réew léeg-léeg da ngay gis nit taxaw ne moom sénégalais la te comportement yi nga xam ne mi ngi koy am nekkul comportement boo xam ne c'est digne d'un Sénégalais qui aime son pays ki nga xam ne day woote woon ne daa bëgg réewam daf di ab citoyen daf di ab patriote am na jëf yoo xam ne waru ko di jëf te kenn du ko ci nawloo yenn jëf yi lañ bëgg ñu bàyyi ci xel comme lu ci mel ni ay exemple yu simple lañ ciy jël tey jii nga nekk ci mbedd di dox yor sa kaasu café di naan
naan nga sa kaasu café ba noppi jël kaas ba daal di koy xalab ci mbedd mi dem sa yoon. bu ëllëgee nga daal di dem ca ka nga xam ne moom mooy jaay ndékki ca mbedd ma jënd ko mu laxasal la ko ci këyit nga pare lekk sa mburu jël këyit ga sànni ca mbedd ma. ngay dox yor sab cigarette pare ca sànni ko ca mbedd ma jël li nga xam ne moo di sa xolitu banaana lekk ko sànni ci mbedd mi. sa canette ay xolitu gerte sa mbalit mi nga génnee sa kër ndox yu salte yi nga xam ne moom nga utiliser bi nga fóotee ba pare wala bi nga waasee say jën wala bi nga defee ménage ba noppi nga jël lépp daal di sànni ci mbedd mi. ëllëg li nga xam ne moo di inondation am nga taxaw kaas ne ki nga xam ne moo di président de la république wala ki nga xam ne rek mooy jiite sab mairie amul lenn lu mu fa liggéey alors que kooku amaana pourtant mi ngi def opération wu débouchage yoo xam ne yow yaa ko fattoon yow le citoyen yow le patriote yow moomu nga xam ne yaa waroon contribuer au bien-être de ton environnement yow yaa njëkk a jug di ko taqal yaa njëkk a jug di ko salteel yaa njëkk a jug di fatt canal yi nga xam ne moom lañ la defal pour ndoxu taw bi mën faa jaar inondation bañ a am ci sam réew yow yaa njëkk a jug di sànni mbalit ci sa mbedd ba yooyu bëri ci sa nekk nga naan kat li état bee ko waral defu ci effort yi ci war alors que yow bokk nga ci ñi nga xam ne yéen a participer à la cohabitation avec les moustiques loolee tënk dong la ci li nga xam ne ay exemple yu bëree bëri yu ñu mën a joxe la waaye nag kenn du fàtte ne état moo war a teg ay politique yoo xam ni sénégalais yi itam dinañ am ay matukaay yu leen di permettre dañ daan sànni ca mbedd ma ñuy am fuñ ko mën a dugal ndax bu fekkente ne yor nga sa mbalit te gisoo poubelle boo ko sànni loolu itam lekk na lu doy waar waaye nag du tax yow nga sànni ko ci mbedd mi na nga ko téye ba nga dem ci sa kër daal di ko dugal foo xam ne leer na ne fii mën nañ faa sànni mbalit loolee lépp nag ay politique yu ñu war a teg la waaye itam ab vision boo xam ni ab république da koo war a am république du Sénégal nag nekk na république boo xam ni neex a defar la ndax sénégalais yi naqari ñoo waxal moo tax tey ñuy def bii lépp jàngat ñeel patriotisme ak civisme ndax saa su ne dañuy wax ci lu jëm ci wàllum politique waaye dañuy fàtte li nga xam ne sont des points essentiels pour tout citoyen mu ciy bàyyi xel mooy li nga xam ne moo di suñu dundin bi le war na nekk exemple war nañ cee référé wu ba ëllëg ñuy def loo xam ne suñu réew daf koy jëmale kanam waaye ñun Sénégal bëri nañ ci yuñ tënku yoo xam ne daf ñuy sonal léeg-léeg ñuy dem a dem sax ba lañ naan actualité buzz bi moom moo ñuy fàtteloo suñu yenn jafe-jafe yi mais ci ban dëkk la ñu nekk actualité buzz dëkk boo dem am na fa li nga xam ne mooy retaan loolu nit ñi dëkk boo dem am na fa humour ak lépp dafa am fépp foo xam ne dem nga ko ci àdduna bi mu nekk lieu boo xam ne dafa développé waaye ñun Sénégal dañ koo jël def ko am po ñun Sénégal dañ koo jël def ko ab priorité ñun Sénégal dañ koo jël jiital ko léeg-léeg sax da nga gis koo xam ne mi ngi ci bërëbu liggéeyukaayam au lieu mu def liggéeyam ca na mu waree waaye ma ngi ca TikTok ma ngi ca Facebook mi ngi Snapchat mi ngi Instagram mi ngi ci bépp xeetu réseau social boo xam ne daf koy yàqal liggéeyam alors que am na yenn bërëb yoo xam ne boo fa demoon ci dëkk yu kawe yi bërëbu liggéeyukaay amoo fitu sax di fa yëkkati li nga xam ni moo di appareil téléphonique naan da koy téye wala nga koy utiliser instant bi nga xam ne yaa ngi ci sa liggéey ñooñu dañoo gëm développement xam li nga xam ne moo di liggéey àq bi nga xam ne boo ko joxee lim lay jural ci wàllum avancement jéem a dox ci loolu jéem cee tënku buñ ko defee rek suñu réew fa nga xam ne bëgg nañ yegg fa dinañ fa daal di yegg am na ci yu bëri yoo xam ne ay exemple la yow mi tam mi ñuy déglu ñu ngi lay ñaan daal di ñu koy wax ci commentaire yi ndax kenn ku ci nekk rek comme niñ ko waxee ca njëlbeen nga am nga ci sa part de responsabilité waaye itam am nga ci sa kaddu boo xam ne war nga ko cee yëkkati ndax civisme et patriotisme boobu ci la ñuy jeexalee moo ñuy yóbbu ci li nga xam ne moo di suñu am réew ni muy doxee nag ñun ñëpp ñoo war a intéressé wu sur la chose politique li nga xam ne moom lañ wax léegi nii citoyen bi ak patriote bi dañ cee war a jublu ndax da nga daan dégg léeg-léeg Sénégal waxtaan ak nit ci wàllum politique mën na la man de loolu intéressé wu ma sama yoon nekku ci alors que yoonam da cee war a ne ndax jafe-jafe yi nga xam ne dina ko dund après ci biir secteur bi nga xam ne fa la nekk dara waralu ko lu dul politique yi nga xam ne moom la ñu tekk ndax la politique n'est nul autre que l'art de gérer la cité qui est-ce qui habite cette cité là vous qui m'écoutez et moi qui suis en train de vous parler ñun ñooñ képp la du keneen amul kenn koo xam ne mooy constituer suñu cité ku dul ñun ñi nga xam ne ñooy jëflante suñu biir kon nag ñun ñëpp a war a intéressé wu sur la chose politique ndax ëllëg ñun ñooy biir bépp conséquence boo xam ne suñu ñàkk intéressé wu ci wàllum politique gu Sénégal moo koy waral waxuñu kenn nag ne da ngay dem ànd ji ak leader politique wala da ngay dem militer ji mais intéressé wu ci mooy di jéem a xam exactement ce qui se passe waaye itam di débattre par rapport ak nga xam ne ñu bëri umpale nañu ko di leen sensibiliser waaye itam di leen xamal exactement ce qui se passe réellement et ce qui devrait être loolu moo ñu mën a jëmale ci ñu accéder au développement waaye itam mën a sauvegarder suñu intégrité waaye itam suñu souveraineté ndax nag suñu Sénégal gi war nañoo dox ci loo xam ne moom moo ñuy jëmale ñu jëm ci li nga xam ni moo di sécurité alimentaire souveraineté alimentaire waaye itam développement sur le côté infrastructurel jëm ci développement ci li nga xam ni moo ñeel télécommunication jëm ci développement ñeel biens et services yi lépp loo xam ne rek ñun Sénégal dañ koy yittewoo ndax adduna bi moom moo ko laaj fi ñu toll nii waaye pour ce faire il faudra que ne muy yow
muy man muy ku mënti doon ñu intéressé wu sur la chose politique xam exactement ce qui se passe waaye itam intéressé wu au développement de notre pays et aussi essayer de trouver et de proposer des moyens pour y accéder ndax nag kenn ku ci nekk rek am nga ci sa part de responsabilité. Nous sommes dans une république, le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple lépp ci peuple bi lay revenir kon nag bu ñu accepter di def lenn loo xam ne dafay tuutil ñu développement te bu ñu nangu ñu ñuy dugal ci gaam yoo xam ne daf ñuy nelawloo saa su nekk muy ay mbir yoo xam ne léeg-léeg ñu bëggul seen population yeewu dañ koy def yàgg nañ koo def en Afrique nag waaye nag il est temps képp ku ci nekk rek ci population africaine bi rawatina fii ci Sénégal ñu daal di yeewu xam fi ñu teg suñu tànk xam itam yi mbébét pour suñu am réew ndax nag Sénégal gii dëkk la boo xam ne comme ni ñu ko waxee woon naqariwul defar il suffit que nga jàpp ma jàpp ku nekk jàpp ñu xëccandoo bu ko defee mbir mi tàlleeku ñeret dëgër këcc lañ ca bëgg a def ñu daal di ko cay def bu ko defee sénégalais bu ci nekk dina ci gis njëriñ waaye itam génération future dinañ xam ne kat ñi nga xam ne ñoo leen précédé am na lu ñu fi def lu am solo ndax nag l'histoire est le rétroviseur du présent pour appréhender le futur. mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.